أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الشاكر العليم الشكور الحليم. أحمده سبحانه على سابق نعمه، وأسأله تعالى لجميع المزيد من فضله وجوده وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يحب الشاكرين ولا يحب الكافرين، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله العبد الشكور والبشير النذير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di gannaaw bi ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di sangu bisi, di ñaan sunu borom lépp luñ ci jëf mu fulal nu ko te nangul nu ko. mbokk yi, xutba bii nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koy mën a dégg, gën koy mën a xam, waaye gën koy mën a jariñoo. tey nag insha allah ñoo ngi waxtaane ma hiya fawaidu shukrullahi ala ni'ami, lan mooy njariñi sant yàlla ci xéewal gi nga xam ne mi ngi nu koy xéewale. sant yàlla nag la ko dala ca abul bashar di bàyyi mbindeef yi di sayyidina adama alayhi salaam ba ci xaatimul anbiya di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp doon nan sant yàlla ala mutanawwi al ala wa muxtalifil ana, ci xeeti cant yi wuute, waaye du ko def ci ay waxtu yoo xam ne waxtu yu wuute la. Seydina Adama alayhi salaam doon na sant yàlla rawat na ci wàllu koor, weer wu nekk doon na ci woor ñetti fan ngir sante ko sunu borom tabaraka wa taala, fukkeelu fan ak ñett, fukkeel ba ak ñeent, fukkeel ba ak juróom ci weer wu nekk. ba nga fi jógee Seydina Shisa doomam la, yonent la woon, Idrisa topp ci ay yonent la woon, ba ci Seydina Nuux alayhi salaam moom it doon na sant yàlla subhanahu wa taala ci woor, weer wu nekk doon na woor ñeenti fan moom it ngir sante ko sunu borom tabaraka wa taala, te mooy ñetti fani aadama ya ak benn fanam ba nga xam ne sunu borom musal na gaalam mu teer ci juudi te Iraq mu aar ko ci ay noonam, ba yàlla seedeel ko ci surtu Isra aya 3 ni moom de jaam la daan sant sunu borom. Seydina Ibrahima alayhi salaam doon na sant yàlla subhanahu wa taala ba yàlla seede ko ci surtu Nahl aya 121 ni Ibrahima da daan sant ci xéewal gi ma ko xéewale, ndax tànn naa ko teg ko ci yoon wu gën a jub, àddina ju rafet laa ko defar, te àllaaxira dana bokk ci nit ñi baax ña. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sourate Zumar aya 62 sunu borom ni ko li fi ne ñaar la, jaamul sa borom ta nga bokk ci ñuy sant. naka noonu mbooleem nit yàlla yi doon nañ sant yàlla ba nga xam ne bis bii nga xam ne moo nekk sunu kanam di màggalu Tuuba, li muy rëy rëy, li muy siiw siiw, bisub sant yàlla la. ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa woote wàllu gannaaw ba nga xam ne sunu borom musal na ko ci pexe noonu, mu woote wàllu ne nañu ma sant la yàlla. kon sant yàlla lu bari lool ay ngëneel la, insha allah dina feeñ ci biir xutba bi. ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi ash-shakir al-alim ash-shakur al-alim. ñu tudd sunu borom tabaraka wa taala, sant yàlla mi aji cant gi di aji xam, yàlla mi cantaakuur bu la wet. ahmaduhu subhanahu ala sabiqi ni'amihi wa as'aluhu taala li jamii al-mazid min fadlihi wujudihi wa karamihi. maa ngi sant sunu borom tabaraka wa taala ci cambartal di sotti gi ñu sotti ay xéewalam. maa ngi ñaan yàlla ñeel mbooloom yépp mu dolli ñu ci ay ngëneelam akuk tabam ak tedd gaam. wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah alladi yuhibbu shakirin wala yuhibbul kafirin. maa ngi seede ne amul benn buur bu jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor ko du yàlla. yàlla rek ay buur, du ma ko bokkaale kenn, du ma ko bokkaale lenn. yàlla ne dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy tudd ay xéewalam fekk di ko sant. yàlla dafa bañ ñi nga xam ne dañuy fàttalu ay xéewalam fekk di ko weddi. wa ashhadu anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abdullahi wa rasuluhu al abdu shakur wal bashiru nadir. maa ngi seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la, di ndawam, di jaam, di cantaakuun, di koy bégal ñi gëm yàlla tekki di jëf-jëf yu baax ci xéewal yi nga xam ne moom la leen yàlla waajal, waaye di koy xupp ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla tekki di ko bokkaale ci mbugal yi nga xam ne moom leen yàlla waajal. amma ba'du
fa yaa ayyuhan naas usikum wa nafsi bi taqwa wa dikri wa shukri ma dakarakumullahu bihi min an-ni'ami wal ala gannaaw loolu mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ci nañu ragal yàlla maa ngi leen di dénk sama bopp ci ñuy tudd xéewal yi nga xam ne yàlla mi ngi koy fàttali saa su nekk maa ngi leen di dénk sama bopp ñuy sant yàlla ci xéewalam gu yaatu bi nga xam ne mi ngi koy fàttali nit bu xoolee jëmmam xool ci li ko wër du ñàkk moos mu gis fa xéewal bu mën a sant suñu borom tabaraka wa taala fa inna taqwa manjaatun min an-naar wa murisatun li ahliha jannatin tajri min tahtiha al-anhar mbokk yi ragal yàlla muccukaay la ci sawara ragal yàlla dana donale ay nitam aljana ja nga xam ne ma ngay daw ca suufam yol de ya te mooy de xitaraak de ya wa inna shukra min xisaali ibadillahi al-mustafin axyaar mbokk yi ñii sant yàlla ci biir jaam ñi ñoom la yàlla jox jikko yi tànnee fii ñi sant yàlla ci jaam ñi ñoom ñooy tànnee fi yàlla yi ala wa inna shakirina hum ahibbaullahi taala almutaahiluna li husni jazaihi fi dunya wal uxra mbokk yi dama ni ñi sant yàlla ci biir jaam ñi ñooy ñi gën a bëgg yàlla subhanahu wa taala ñi sant yàlla ci biir jaam ñi ñooy ñi nga xam ne yeyoo nan fay gu rafet adduna ak alaxira ibadallah min asmaillahi taala shakir wa shakur mbokk yi bokk na ci yàlla subhanahu wa taala ay turam mooy aji cant la waaye ku ñu war a sant la moom yàlla wa min maana alladi yashkuru ala yasiri min saali al amal wa yafu an al kasiri min azalal maanaam yàlla boo jëfee lu tuuti ci jëf ju baax mu sant la ci jëf jooju teg ca baal la bàkkaar yu baree baree wala yudiihu bal yuxsinu sawaba man ahsana al amal wa yudaahifu lahu adafan kasira summa yaziduhu sawaban gayra muqabili amalin fadlan min azza wa jalla sunu borom tabaraka wa taala du sànq jëfi ki nga xam ne mi ngi sant yàlla li fi nekk yàlla rafetal na yoolu ki nga xam ne jëf na jëf ju baax teg ca fulal ko ful bu bari boo xam ne dana dolli yool ba nga xam ne du jàkkaarloo sax ak jëf ji nga xam ne moom nga jëf nga mën a indi benn bu rafet mu fay la fukk xam nga ne kon jëf ja ak lañ la fay jàkkaarloo sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax suratu Kahf aya 30 li inna la nudii'u ajra man ahsana amala ñun yàlla duñu sànq jëfi ki nga xam ne rafetal na ko ci sant sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax suratu Ali Imran aya 145 wa sanajzi shakirin ñun yàlla danañu fay ñi nga xam ne ñooy sant wa qaala tabaraka ismuhu li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur suratul Fatir aya 29 yàlla ni matal leen seen yool ya ma dolli leen ci sama ngëneel ndax yàlla aji jéggale la waaye kuy sant la ayyuhan naas kam fi tanzilil karim wa dhikril hakim min ayatin fiha dhikru jumalin min usuli ni'amillahi ta'ala wa muhimmatin min matanawwihillahi mbokk yi bari na ci alquranu karim téere bu tedd bi ay aaya di verset yoo xam ni day tudd xéewal yàlla yi ci boole léeg-léeg itam nga gis aaya boo xam ni yàlla da cee tudd xéewal yi gën a yitteel boole ko ci benn aaya léeg-léeg nga gis ci alquran benn aaya di verset boo xam ni sunu borom da cee dajale xéewal yu bari yu mu xéewale jaam ñi ci tudd léeg-léeg mu tudd xéewal yooyu ci ay aaya yoo xam ne aaya yu wuute la te loolu mi ngi tàmbali ci sunu borom bi muy tudd rafet gi nga xam ne bindum nit ki rafet na ko ndax nit sunu borom da ko bind bu rafet teg te jubal ko ba nga xam ne bu bëggee lekk mbaa mu bëgg a naan du aaji muy jël gémmiñam di dëpp ci suuf mbaa muy jeex làmmeñam ci suuf ngir war lu ma lekk comme ni ko yenn bàyyi ma yi defee nit su bëggee dox du aaji muy jël biiram mbaa dënnam di ko diri ci suuf ngir dox comme ni ko yenn bàyyi ma yi defee mbokk yi loolu bind bu rafet la bu yàlla teral doomu aadama nit war koy xam war ci sant yàlla nit sunu borom da ko waajal jubal bindam ba nga xam ni lu ci dugg fekk ci la bokk mbaa lu ci génn fekk ci la bokk nit ki day yëg ne moom feebar na léegi la ñu ni tension dafa yëkkatiku suukaram dafa bari xoromam dafa wàññeeku loolu mbokk yi bind bu rafet la boo xam ne nit ki bu xoolee ñu ko yàlla bindee ak yeneen mbindeef yi dana war a sant yàlla wa ma wahabahu llahu min al aqli wal hawaasi wa salaamati al fitra mbokk yi nit sunu borom da ko may xel lu mat di sant yàlla la ndax bari na ci bàyyi may yoo xam ni seen ndey seen bàyyi seen mag seen rak xàmmewuñ ko dañuy booloo rek ci seen biir nit nag yàlla may ko xelum xalaat mu xam ni ku mu gis rek xam la nga doon ci moom xel lu mat a sant yàlla la yàlla defal ko yéeguwaay boo xam ne nit daal day jubbi ci anam bu sell ñu ni diway ndayam diway baayam yaayam ak ndayam fii lañ leen boole woon maye leen ñu xam ne ci anam bu jaar yoon ci la juddoo kon loolu xéewal bu réy la boo xam ne sunu borom da koy defal doomu aadama nit ki war koy xalaat di ci sant yàlla wa anna allaha taala qad hadahu li rusdihi wa basharihi wa anna allaha taala
qad anzala lahu al-matar wa anbata lahu ash-shajar wa akhraja minhu samar mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala dafa jubal doomu aadama ci jubug yàlla gi yàlla jubal doomu aadama ci gisam gi moo tax nit ku war di sant yàlla la ndax sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wàcceel nit ki taw xéewal gu réer bu yàlla di wàcceel doomu aadama bi donte taw yi ñu ngi dégg fan yi dégâts yi nga xam ne mi ngi koy def waaye ala kulli halin taw moom yërmande yàlla la sunu borom daal di génn ci biir taw boobu ay garab yi nekk teraanga bu mu terale doomu aadama yi sunu borom daal di génn ci biir taw boobu ay meññeef yoo xam ne nit ñi daañ ko mën a jariñoo loolu xéewal gu rëy la boo xam ne nit bu ci bàyyi xelam dana war muy sant yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa tàggatal nit ñi asamaan yi tàggatal leen suuf yi tàggatal leen géej gi tàggatal leen jéeri ji ngir lan ngir nit ñi dimbali ko géej gi ak jéeri ji ak suuf yi ak géej gi ci jaamu yàlla gi nga xam ne moo tax yàlla bind leen nit ñi mën koo dimbali ko ci xàq di ñu war a jox yàlla ci sant duñ ni benn famille tey wala benn nit buy dox ci kaw suuf faw weer wu dee nga cotisé nangam ndax asamaan si dafa am koñ boo xam ne daal day rës seen ñaari weer ñetti weer wala at mi day màbbu wala dara wala daal asamaan si day am diir dafiy jóge wala suuf si yooyu nammeelu suñu borom la duñ ni kenn géej gi tey joxeel nangam par weer bu ko defee ñu mën ko ci dugal ndax ndox mi def fi wala couleur dafa soppeeku wala nangam man fee dund déedéet loolu suñu borom moo leen tàggat man a doomu aadama àggu ca suuf si du manqué asamaan si ruq du fa rës waaye géej gi du manqué dara ak meññeef yi nga xam ne mi ngi ci biir géej loolu xéewal la yoo xam ne suñu borom moo ko xéewale doomu aadama yi nit war ci xalaat di ci sant suñu borom tabaraka wa taala ka xawli taala comme ni ko yàlla waxee ci benn aaya ci alquran sourate Luqman aaya 13 alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina mu ne xanaa gisu leen ni yàlla seen borom tabaraka wa taala tàggatal leen asamaan yi li muy bari bari benn nit cotisé wu dara ngir asamaan si man fii nekk yàlla la soob mu ne yàlla wëlbatiku tàggatal leen suuf yi ngir yéen suuf yi ni muy yaatu ngeen mën cee tabax dëkk ci def ci tali def ci lu nekk suuf yi ni muy yaatu benn nit participé wut ngir suuf si nekk fii yàlla ni loolu de ay xéewal la yoo xam ne maa leen ko sotti muy xéewali biir ak yu biti bu ngeen koy xalaat rek di ngeen war a mën a sant sunu borom tabaraka wa taala sunu borom mi wax sourate Ibrahim aya 35 wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha lépp loo xam ne doomu aadama yi laaj ngeen ma ko jox naa leen ko ba mat sëkk jox naa leen xéewal yoo xam ne bu ngeen ko doon jéem a leen sax du ngeen ko mën a matal sunu borom mi wax sourate Isra aya 69 teral naa doomu aadama mu yanul leen géej gi ak jéeri ji ci lañ dëkk diggante boobu ma wërsëgal doomu aadama wërsëgu teey gënal doomu aadama ci lu bari ci li nga xam ne bind naa ko kon li gën a bari ci li nga xam ne yàlla bind na ko doomu aadama moo ci gën sunu borom mi wax sourate Nahl aya 114 nee na sant leen ci xéewal yàlla yi bu fekkee yéen seen borom képp ngeen di jaamu yàlla wax sourate Al-A'raf aya 67 mu ni tudd leen te sant ci xéewal yàlla yi ndax ngeen bokk ci nit ñu texañ ñi kullu daalika haddan lil ibaadi ala yatazakkaru wa yastaskuru alaahu wa ni'amahu bokk yi lii lépp sunu borom da ko xéewale doomu aadama ko ngir ñaax ko ngir soññi ko ci jaamu yàlla bi nga xam ne moo tax yàlla bind ko yàlla da ko xéewale doomu aadama ngir ñaax ko soññi ko muy tudd ak di sant ci xéewal gi nga xam ne mi ngi koy xéewale doomu aadama saa su nekk yaskuru lahu juudahu wa karamahu wa yastadimu birrahu wa fadlahu mbokk yi lii lépp ma tudd ak yu ma mënta tudd xéewal lu yàlla xéewale doomu aadama bi la ngir mu man di sant yàlla ci tabam ak tedd nga yàlla mu man di saxal baaxu yàlla ak ngëneelam yëg ni xéewal jii ko yàlla defal daal yàlla képp moo ko defal mu sant yàlla ayyuhan naas ashukru lillahi yakunu bil qalbi wa huwa tasawwuru ni'mati wa istihdaariha wa xusuusan inda mushahadati jiddiha wal iqtibaati biha wal istiraat wal istidlaal lil mu'min biha mbokk yi xol mii buuru cër yi nga xam ne xol mooy cër bi nga xam ne bu baaxee cër yëpp baax bu yàqoo cër yëpp yàq xol moomu digal nañ ko mu sant yàlla ci xéewal bi nga xam ne yàlla xéewale na ko ana canti xol nu muy mën a nekk mooy xol dafa war di teewlu di xalam màgg bu yàlla bi ak xéewal yi nga xam ne def na ko ci jëmm ji mu nekk yàlla may na ma nangam xañ na ko nangam nopp yàlla may na ma ko am na ñu ko xañ bët yàlla may na ko am na ñu ko xañ cër boo mën a tudd sa bopp rek yëg ne am nga ko rek am na ñu ko yàlla xañ kon loolu boo koy xalaat ci sa xol di nga bëgg yàlla sopp ko ndax xéewal bu rëy googu mu la defal waaye ngay xalaat safaan yi nga xam ne moom la ne yàlla musal yàlla def la nga nekk jullit am na mbooloo yoo xam ne duñu ay jullit xamuñu yàlla xamuñu alquran xamuñu daray laab te loolu coobare suñu borom la yow yàlla def la jullit safaan yooyu la yàlla musal nga gis sax ñoo xam ne naam ay jullit lañ waaye yàlla teg na leen ay melokaan yoo xam ne bëggoo mel ni ñoom te yàlla musal la ci loolu xéewal yooyu boo koy safaan yooyu boo koy xalaat ci sa xol war nga sant suñu borom tabaraka wa taala wala xam-xam bu mu la jox wala jébbalu bu mu dogal nga jébbalu ko nekk ab jullit kon xol digal nañ ko mu sant yàlla mais di xalam xéewal yàlla yi mu ko defal ak
safaan yi nga xam ne suñu borom musal na ko ci wa yakunu shukru bi lisaani wa sanaa wa du'a wa salihan ala shukra mbokk yi làmmiñ mi nga xam ne moo ëpp dansé ci mboolem cër yëpp làmmiñ moo ci ëpp dansé yonent bi waxoon na Muaaz ibn Jabal ni ko bari na koy dugg sawara la ko fa yóbbu mooy aw làmmiñam làmmiñ moomu digal nañ ko mu sant cantuk làmmiñ nag mooy ngay tagg yàlla subhanahu wa taala ci saw làmmiñ ak di ci wax lu baax huwa malikun huwa nafi'un huwa rafi'un huwa wasi'un wa huwa al-jamilul mujmilu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon nee na yàlla mooy buur yi yàlla mooy yëkkatiku ku jàpp ni yëkkatiku nga yàlla moo yaatalal ku jàpp ni yaatule nga yàlla moo jox doole képp ku jàpp ne am nga doole yàlla daal moo teral képp koo xam ne jàpp nga ne am nga teraanga xeet yu mel noonu ak yu ko nuru moo cant gi nga xam ne lam nañu amee na ko war ko def moo di tudd yàlla waaye di tagg sunu borom tabaraka wa taala ak di ko ñaan ci xéwala mi ngir mu boole la ci ñi sant wa yakunu bil jawaarihi wal ahwaal wa isticmaala fi maraadillahi taala wa tarku isticmaala fi masiyati mbokk yi cër yi nag mbooleem seen bu ñu leen boolee digal nañ leen ñoom ñu maasi sant yàlla subhanahu wa taala sant yàlla cër nag ni muy amee mooy aaya bu leer la ci alquran sunu borom wax ak waa kër Daawuda suratu Saba aaya 12 yëngal leen seen yaram yi ngeen liggéey ngir sant yàlla ci cër nag mooy ngay jëfandikoo sa cër yi ci lu neex yàlla sa tànk bii nga sol sa daal di dem di ko jëfandikoo ci lu neexul yàlla am nañu ko yàlla xañ kon sa tànk bi sant ci yàlla di ci jëfandikoo lu baax sa bët bi nga yor teg ko ci téléphone wala foo ko mën a teg ngir xool lu araam bët boobu bari nañu ko yàlla xañ soobee ngay dem génn ci wanag wa rek bari na ñoo xam ne loolu mooy seen feebar ba nga xam ne ci raakool lañ koy jaarale wala lu mën a doon nga xam ne buñ leen ci laajoon àlla ju seer bu ñu ko amee def ko ji loolu xéewal la yoo xam ni soo ko mënee génn ci sa coobare say cër te doo ci yëg dara war ngay sant yàlla subhanahu wa taala kon fa shukru min amalil qulub wal alsun wal jawaari kon sant yàlla yaatu na yaatu boo xam ni nit dina ko def ci jëf dana ko def ci xol waaye dana ko def ci làmmeñ loolu la yàlla waxoon ni i'malu ala daawuda shukra liggéey leen yéen waa kër daawuda ngir sant sunu borom mi wax sura Saba aya 14 nii kullu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur lekk leen ci li nga xam ne seen borom moo leen ko wërsëgal te ngeen sant yàlla bu ko defee di ngeen am dëkk bu teey ak borom buy jéggale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett na ni lekk ba suur mbaa nga toog di jóg mbaa nga naan ba mandi mbaa sax nga jot xéewal ni alhamdulillah loolu bokk na ci cant yi gën a kawe masaral muslimin fa shukru ala manazil salikin wa akramat xisalil abidin wa wasilati rida wal mazida min rabbil alamin mbokk yi sant yàlla mooy wàccuwaay yooyu soobu yi ñi soobu yoonu yàlla nga xam ne yàlla képp leen ñor sant yàlla mooy seen gànnaay gi nga xam ne dañ koy gànnaayoo fu ñu mën a jëm sant yàlla mooy teraanga ji nga xam ne yàlla dana ko defal jaamam yi mu tànn fi yàlla yi ñoom lu metti rëy ñoom dañ koy muñe rek sant yàlla subhanahu wa taala am na kenn ku siiw ci nit yàlla yi nee nañ doon na tukki ci benn dëkk romb benn soldaar mu laaj ko ana fu yoonu dëkk sàngam féete rek mu dóor ko bopp fetalam mu daanu defe ne da koy ñaawal mu doxati ba yàgg mu laaj ko ana fu yoonu dëkk sàngam féete mu joxañ ko armée yi ndax tolluwaayam boobu la pour moom kër dëkkuwaay armée rek la mu jàpp na koy kooku li mu dóor ko bopp fetalam mu daanu ñetteel bi yoon mu ni am ku ko fekk ni ko ay waay kii xanaa xamul mooy Cheikh Ibrahim ibnu Adham nit yàlla bu mag la woon mu ne kon de na ma jéggal na ma baal mu ne ndax am moo saa boo ma dóoree su bopp fetal ba ma àgg ci suuf laata may yëkkati ko waat jéggalul naa la yàlla sant yàlla ndax yow dóoroo ma yàlla ma dóor ba mu jéggal la ma doogu jógaat kon loolu mooy takkaay li nga xam ne yàlla da ko defal jaam yàlla yi li muy rëy woo sirati rida wal mazida min rabbil alamin mbokk yi sant yàlla mooy kerkaraan gi nga xam ne mooy maye ndolleen ak ngërëm loo xam ne ci yàlla subhanahu wa taala lay bàyyi ko sant yàlla bokk na ci ay njariñam mooy day tax xéewal gi nga yor sax boo yoree xéewal bëgg loola sax ci yow da ngay sant yàlla boo bëggee mu yokk itam da ngay sant sunu borom tabaraka wa taala boo yoree xéewal itam bëgg mën ca dund bu teey yor alal bëgg koo def ci loo xam ne daal setee bakkan la lay sabab loolu mooy nga sant yàlla subhanahu wa taala waaye bari na ko yor xéewal xëy ñàkk ko du sant bari na ko yor xéewal du doolee ko du sant waaye bari na ko yor alal sax du ca dund bu teey fu mu toll ma nga ci fitna ak dang-dang rek da du sant yàlla ci alal jooju nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala def na ko moo tax sunu borom mi wax suutu Baqara aya 150 sant leen ma te bu leen may weddi yàlla doon na tagg yonent yàlla Nuux mi nga xam ne moo njëkk a nekk mursal loolu am na werante waaye ñi gën a siiw ci borom xam-xam yi nee nañ Nuux mooy yonent bi yàlla njëkk a yónni ci aw xeet ñi ci sikk sàkk dañ ne Adama alayhi salaam sunu borom da ko yónni ci ay sëtam amul wenn xeet wuñ ko yónnoon waaye ci ay sëtam lañ ko yónni waaye li gën a wér te alquran taxar ko mooy wala qad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi Nuux moom la yàlla njëkk a yónni ci aw nit Nuux moom sunu borom nee na jaam la bu daan sant sunu borom ndax da daan woor
ñeenti fan moo tax suñu borom wax ni innahu kaana abdan shakura jaam la bu daan sant suñu borom yàlla doon wax Ibrahim alayhi salaam ci suut Nahl 120 121 ni shakiran li an'umi ittabahu hadahu ila siratin mustaqim wa ataynahu fi dunya hasana wa innahu fil akhirati la min as-salihin nee na Ibrahim da daan sant ci xéewal yàlla yi ndax yàlla ka da koo tànn ci biiri nawleem teg ca jubal ko ci biiri nit ñu réer ñu ko wër yàlla defal ko àddina ju rafet alaxira dana bokk ci nit ñu baax ne moom doon na sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom da koo digal ci sourate Zumar aya 62 balillaha fa'bud wa kun mina shakirin ñaari mbir fi nekk jaamul yàlla da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki ëppoon lu mu daan sant sunu borom tabaraka wa taala ci jaam ñi mooy ki gënoon bari le gën a rafetle gën a saxle ak jaamu yàlla ci yàlla biñ ne ko ak teraanga bi dina yàlla teral ak lim la dikk ndax mënoo nopp lu mu ni afala uhibbu an akuna abdan shakura ndax da ngeen bëgg ma bañ a nekk jaam buy sant sunu borom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ñaan yàlla naan ko may sant ci xéewal yi nga xam ne xéewale ga ma ko naan yàlla defal ma may tudd ak di sant ci xéewal bi nga xam ne yaa ngi ma ko xéewale yonent bi doon na wax suba di ko wax ngoon naan yàlla li xëy si ci man ci suba gi ci sa xéewal yi li gontu ci man ci xéewal wala mu xëy si ci kenn ci sa mbindeef yi ci xéewal wala mu gont si ci kenn ci sa mbindeef yi ci xéewal ci yow képp la jógee kenn raxu la ci yonent bi bari na ci ay ñaanam yoo xam ne doon nañ ko ci moom ñaani cosaanam mu ni doon na sant yàlla ci xeeti waxtu yoo xam ne waxtu yu wuute la waaye du ko def ci ay bis yoo xam ne yu wuute la ndax kat dañuy jàngale ni jullit bis bu set danay wëlbatiku ci moom ay xéewal yoo xam ni bu ko doon bëgg a takk mbaa mu bëgg koo lim sax du ko mën a matalee ndax xéewal gu bari ndax suñu borom kat allati yudiquha alayhi xaaliqu mooy ki nga xam ne day sotti xéewal ay jullit moom bu tëddoon di nelaw sax bu ci yéenee jaamu yàlla muy jaamu yàlla bu doon yëkkati woon ndox di ko naan sax yéene ci jaamu yàlla mu nekk ko maanaam jëf ju mu jëf moom jullit jëf di dagan yéene ci jaamu yàlla mu doon jaamu yàlla moom loolu jullit képp ko am kon jullit suñu borom sotti na ko xéewal yoo xam même moom xamu ko faaw mu xam lu loolu sant ci yàlla akbaruha ni'matul islam wal hidaya xéewal gi gën a rëy yàlla defal ko nit mooy mu def ko mu nekk ab jullit teg mu jubal ko kon doon ab jullit teg yàlla jubal na loolu xéewal mooy xéewal gi gën a rëy du yàlla defal ci mbindeef yi la gën a néew nag lañ jàpp ne moo gën a néew ci yàlla du yàlla xéewale nit nag loolu moom jàpp ndiwul sax nit ki di ko xam te loolu ngëneel gu rëy la ba ci karaw gi nga xam ne sax na ci sa biir bakkan waaw loo jàpp ni ci sa bopp rek maanaam lu néew la ba ci weew yi nga xam ne sax na ci sa loxo karaw gi sax ci sa bopp ba ci lu mu mën a doon ndox mi nga naan mu jàll ñam yi nga lekk mu rees tëdd gi nga tëdd nelaw yeewu loo tudd ci sa bopp lu mu nuru lu néew bokk na ci xéewal yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala defal na la ko ndax loolu am na ñu ko xañ boo nooyee mu jàll am na ñoo xam ne bala ñoo nooyee raakol ñëw boo lekkee mu rees am na ñoo xam ne bala ñoo génne sobe raakol ñëw boo tëddee nelaw am na ñoo xam ne mënuñoo tëdd sax bay nelaw boo tëddee nelaw am na ñoo xam ne mënuñoo tëdd sax bay nelaw kon loolu lépp ay xéewal la yoo xam nit ki faaw muy dawal xelam ci am yooyu nga xam ne suñu borom may na ko ngir muy mën di sant yàlla waaye da nga gis magam jëmm wala mu kàllaf moo xam ne mi ngi lenga fii cëram dara manque bu lekkee mu rees sans problème bu naanee mu rees sans problème bu tëddee nelaw ba nag muy ñaxtu rek man daal xamul lu ma def yàlla sax jàpp ne moom suñu borom defut dara pour moom mbokk yi loolu erreur bu rëy la moo tax suñu borom mi ngi wax surtout Baqara aaya 170 nee na sant leen ci xéewal yàlla yi bu fekkee ni yéen yàlla képp ngeen di jaamu jëlee na ci Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na atahaddisu bi ni'mati laahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man laa yashkuru xalil laa yashkuru kasiir wa man laa yashkuru naas laa yashkuru laah nee na tudd xéewal yàlla ak di ko waxtaane naan man kat yàlla may na ma soxna am na mu kàllaf yu ma mag fu amuñu soxna yàlla may na ma doom am na ñoo mag fu amuñu ko yàlla may na ma kër tudd am yooyu ngay tudd ba mel ni koy damu nee na loolu waxtaane boobu ngay waxtaane xéewal yàlla loolu mooy sant moo tax dañuy wax ne sant fekk demut bay nuru tiitaru sant goo te loolu sunu borom moo ko digle bëgg ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yow yonent bi teraanga gi ma la defal gépp bul ni patak moom de waaw bul ni patak moom loo liggéey ba tax nga gën ci xeet wi mbaa sa daraja ma bind ci nit ñi sama ngëneel loolu nag bul ni patak moom jàpp dama ko yeyoo rek as gor bu def lu mu am ci xéewal mbaa lu ñu ko defal mun dama ko yeyoo rek kon tudd ko waxtaane ko wax nga dégg kenn kuy waxtaan naan Sëriñ Tuubaa def nangam Sëriñ Tuubaa def mu naan ñii dañoo bari wax mën a kii déedéet loolu dafa bokk ci sant yàlla moo tax yonent bi nee na ku bàyyi waxtaane xéewal yàlla yi yim la defal yaa ngi dugg ci wedd yàlla mu ne ku dul sant ci lu néew loo xam ne jàpp nga ne yàlla defal na la ko doo sant lu bari ku dul sant benn dërëm bu la nit defal bu la joxoon 1 milliard doo sant mu ne ku dul sant nit ki yàlla jaarale ci moom xéewal doo sant yàlla loolu tax ngay dégg jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf nangam déedéet léeg nga daje xéewal yu baree bari yoo xam ne doo ko mën a takk sax
te lay wone ci darajaam ak barkeem lañ la ko joxe ki la ko defal xamul ko waaye xam na ko tedd ki loolu dafa mat di bàyyi xel kon pour sant nit doo sant yàlla moo tax yoonal nañu waral nañ ci nit bu jotee xéewal mu dëpp ab jëm ci suuf sujjóot ñaari sujjóot sant yàlla loolu nag bu dee mënta bu Maalik dañ koo sib yoonal nañ waral nañ ci nit itam bu jotee xéewal ka yàlla jaarale ci moom xéewal ga mu sant ko waaye nag buntu ba gën a yaay boo koy sant nga sant yàlla jiital sant nga koy sant nga jublu ci sant yàlla ndax kat suñu borom moom moo doon nuur ci xéewal googu ndax kat nit ñëpp bu ñu booroon bëgg laa jariñ mbir bu ci yàlla àndu du am kon sant gi ngay sant sëriñ bi wala ngay sant ku mën a doon ci lum la defal da nga ciy jublu sant yàlla moo tax sëñ Tuubaa sëriñ Saliou bi ñu ne lëg bu lekkee alam na ko gërëme coy dafa wax ni benn bis ni ndax moo waxi wolof yi kat bari na wax bi ci juunu ndax wolof nee lëg bu lekkee alam na ko gërëme coy mu ni sàllaaw lëg bu lekkee alam buy gërëm yàlla la war a gërëm ndax coy kat ba muy dagg doom ba jox ko lëg soxutoon waaye yàlla mi ko wërsëgale buy sant moom lay sant war da ngay sant nit ngir jublu la sant yàlla wal yaxlam anna shukrahu li haadihi ni'mati sababun li istiqraariha wa adami zawaliha bal wa ziyadati amdillah tabaraka wa taala aytu xaal mbokk yi sant yàlla nag ñaari mbir lay jur mooy day tax xéewal bi nga yor sax ci yow du dañ beneen bi ci def sant yàlla day tax xéewal bi nga yor yokk dolleeku da ngay yor benn sant yàlla jox la ñaar mbaa ñett mbaa lu ko soob te loolu yàllaa ko digge ci alquran suuf Ibrahim aaya 8 wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum fàttaliku yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sa borom subhanahu wa taala giñ na ni digg na ni ku sant yàlla rek mu dolli la kon sant yàlla day yokk ay xéewal ponki sant yàlla nag ponk yi kenooy sant yàlla mooy nga yëg ci sa xol ni xéewal gi dëkk ci man jaam bi kat nga ne la lu bàyyi ko ci yàlla bul wax garab bee ma ko may wala reen bee ma ko may mbaar mee ma ko may déedéet dañuy bañ loolu ndax bu boobaa nga jàpp ne loolu mooy def ci yow mbaa muy dindi ci yow da nga yëg ni xéewal gi te sunu borom la jógee loolu dana la jural ñaari mbir bu boobaa di nga gën a bëgg yàlla waaye ngay toroxlu waxtu nekk ci kanam sunu borom tabaraka wa taala beneen ponk sant yàlla mooy ngay sant booy sant yàlla di tudd xéewal gi mu la defal nag nga askanale ko yàlla doone kat man garab gee ma may li ma am wala xeer yu moom may li ma am wala déedéet wala diw sàngam moo may li ma am yoonu yàlla nekku ci saa boo waxee loolu rek yaa ngi dugg ci loo xam moo taxoon yàlla yónni mboolem yonent yëpp suñu borom da leen yónni ngir ñu woo nit ñi ci ñu wéetal yàlla moo di jaamu xërëm wala xad ba'athnaa fii kulli ummatin rasul an u'budullah wajtanibu taaghut kon da ngay askanale yàlla xéewal boobu da nga yëg ni nag nit mënta bijji benn xéewal jëme ko ci bu ci yàlla àndu kii bu amoon programme ni da lay jox nangam ci xaalis bu ci yàlla àndu du agsi kon loolu nga noonu nga koy jàppee ndax yonent bi waxoon na ci benn xadis nee na nit ñëpp bu ñu maasee woon bëgg laa jariñ ci njariñ lu yàlla àndu du am nit ñëpp bu ñu maasee woon bëgg laa lor ci lor yoo xam ne yàlla namm ko pour yow du am waaye faaw nga am taw it wéetal yàlla gëm ko yëg ni naam bi nga sant nit ki yàlla jaarale ci moom xéewal waaye sant ga dañ ci jublu sant yàlla bul jàpp ne bu la defal nga àl ko wala nga torox déedéet nit du gisee noonu boo amee soxla nag man ngaa dem ci koo jàpp ne moo la ci tane mu dimbali la waaw bul jàpp ne bul kooku yow sa mbir du dox te yàlla nga lay gis te yàlla nag moo yor aajo yëpp nag kon ñàkk sant xéewal yàlla yi ñaari mbir lay taxawaaye mooy dee ko jëfandikoo ci lu yàlla gërëm waaye deel xool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu daana julli ba ñaari tànkam neew yi wala sax ñu ni daana julli ba ñaari ndëggu tànkam neew yi moom ñu ni ko li na yàlla defal lépp mu ni ndax kon du ma nekk jaam bu sant yàlla ni ma yàlla bere teral ma teranga ji ndax kon du ma sant yàlla njariñu sant yàlla nag bokk na te mooy day tax nga doon ab jullit waaw dafa bokk ci mandarga yi ñu xamee jaamu jullit mooy lu mu am mu sant yàlla bu amee lu baax mu bég sant yàlla boo amee safaan muy lu bon mu muñ te yëg ne li la yàlla dogal ci moom loolu nag tolluwaay bu kawe la yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru Sëriñ Tuubaa nee na yow sama borom su ma la laajee boo ma joxee ma sant bu ma la laajee boo ma xañee ma gërëm xañ gi ta sant te muñ loolu nag tolluwaay bu kawe la te loolu moo war a nekk taxawaay kenn ku nekk ndax jullit ka dafa war a xam ne lépp lu jóge ci yàlla moo gën ci moom donte loola dafa feeñal ni musiba la indi ci moom bokk na ci xéewal sant yàlla mooy sunu borom dafay fayle ak jaam bi bu wax yàlla du ma fayante ak moom loolu dañ koy wax koor du ma fayante yàlla jul du ma déedéet yàlla day fayle ak nit ki nga xam ne day sant ci xéewal yàlla day fayle ak moom wan ko ne maa la gën a baax boo indee benn bu rafet ma jox la fukk man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha ñàkk a sant nag ñaari dansé lay indi nee naa ñàkk a sant day waral mbugalum yàlla ci kaw doomu aadama nit bu yore xéewal jàpp ne moom askana ma ko may wala doole ma ko may wala pexeem rek yàlla mbugal ko benn mu jële alal bi ci moom mbaa mu teg ko tawat yoo xam ne alal yëpp mën na ko caa def du wér ñaareel ba mooy sunu borom xëy jël alal ja ci moom ba mel ni mus koo am ba mel ni mus koo am
moo koy xoolal jëmm ju doon xas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Màkka topp ko ca Madina Munawwara fu mu taxaw rek di woote mu fekk ko ba ni kii waxut dëgg te mbokk mi dañ koo bañ nàngam di ko toroxal waaw naan man ci ñun fi maa jiite Quraysh di ko toroxal am na yàllaa ko tontu ci aay boo xam ne mi ngi ci alquran surtout xalam la bu ma juumut yàlla xas ko ci juróom-ñeent jikko yoo xam ne yàllaa ko tuddal boppam te bi ma ci ñor rek mooy yàlla nee na ko askan bi muy damoo sax bokku ci moom Quraysh gi muy damoo sax di war ci kaw ndax moom dafa àggoon na ci bew bu bëggee dem comme sareet wala oto day rangale ay nit jël ay bant teg ci comme sareet nit ñee koy yenu fu mu jëm ci bew kere bi aay bi wàccee ba tuddal ko neex ba tudd ay jikkoom yu bon ba ni sax moom doomu njaalo la mu ne alquran Muhammad xas na ma de waaye nag yaay jikko yi mu wax yépp a ngi ci man benn ma jaaxal nee na man judduma ci yoon loolu moom jaaxal na mënu ma ko dégg yàlla ni ko dëgg la sa baay dafa amoon ngànt ma jox sa jaamu baajee la jur ba nga ko waxee ci saase rek ñam bokkaloon groupe ba di contre Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp nag daal ni kii kay mooy suñu jaam bi gën a bon nungu alalam ba mujj daana dem ginnaaw ko di ko def kon suñu borom day alak ki nga xam ni maanaam yor na xéewal jàpp ni moom pexem rek moo ko may ba du sant yàlla kon jaam bi war na profité di sant yàlla ci xéewal bi nga xam ne yàlla jox na ko ci diir bi nga xam ne mi ngi koy dund kon ma jeexal ci juróomi tomb yoo xam ne rek ñooy lay dimbali nag ay jumtuwaay la yu lay dimbali nga mën a sant yàlla bi ci njëkk mooy nga jublu sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewal bi nga xam ne jox na la ko ak bañ la koy fàttaloo gis nga sant yàlla bu fekkonte ni da nga cee jublu rek yàlla bañ laa fàttaloo xéewal gi ay yàlla bu ma fàttaloo xéewal gi nga defal bu fekkonte ne loolu rek nga ci am war na ngay sant yàlla ndax yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam dee leen bareel di wax ni bu ngeen jullee ba salmal nee na yow yàlla may ma may tudd xéewal yi nga defal di ko sant yàlla may ma may rafetal sa jaamu ci sant yàlla kon xéewal bu njëkk point bi njëkk bi lay dimbali nga mën a sant yàlla mooy nga jublu ci rek yàlla bañ laa fàttaloo xéewal gi nga defal ñaareel ba mooy ngay baril xalaat ci xéewal gi nga xam ne day wëlbatiku rek ci nit ñi da nga naan lii diwa ko yoroon ñàkk na ko diwa ko yoroon ñàkk na ko sama maama ko yoroon sama baay ko yoroon ñëw na ci man suba dama koy ñàkk mu dem ci keneen noonu ngay xam ne day wëlbatiku ci nit ñi rek day tax doo ci bëggee de sa baay lu mu la bañ lu mu la ñàkk yéene yow la jur ngay doomam ji mag bu dee woon tey nga toog fam toog yor lam yoroon téye lam doon téye yow est-ce que booy sant bu boobaa kon sa baay rek ngay sant yàlla ngay sant mi ne ko jox sa baay sant joxuloo ko kon jublu ci xéewal gi day wëlbatiku te nit ñëwee ci man ëllëg day dem ci keneen loolu dana la yóbbu nga mën a sant yàlla doo ci bëggee doo ci nay ngir xalaat boobu kat dana la fàttaloo yenn njàqare yi ñetteel ba ci jëfandikukaay yi tax nga mën a sant yàlla mooy nga xool ki nga xam nag yàlla joxoon na ko xéewal koy xëy xañ ko léegi nga xam koo xam yàlla ko joxoon xéewal mu man boppam lool koy xëy suñu borom nangu lépp ci moom nga xam ne ab dépense sax bu mu lekk mënu ko am bu fekkee nag daaw dimbalee wala daaw def lu baax dana rusa taxaw ci buntu kër kenn ngir laaj ndimbal te loolu léeg-léeg mu am ñeenteel ba ci yi nga xam ne moo lay dimbali nga mën a sant yàlla mooy ngay fàttaliku yool bi ne ci sant yàlla nag sant yàlla dafa am bénéfice bu rëy bu ci nekk boo ko xamee moom foo toll da ngay sant yàlla ndax ci sant yàlla kat di nga ci amee yiw àddina ak alaxira juróomeel ba te moo bi mujj sant yàlla day ak topp yàlla ndax yàllaa ko digle sant yàlla day tax borom bi bëgg la am ci yow cofeel waaye day tax yàlla dimbali la te ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaata at ñaata weer ñaata bis wax na ni woor na ba wori ci Gabon